jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info ngeen sama communication yu yàgg ya dama daan wax naan Sénégal nañu bàyyi jël président de la République jox ko présidence ba pare jox ko majorité à l'Assemblée nationale xam nga man yàgg naa ko di défendre ci lii laa gëmee ni j'avais erreur et j'avais tort ci lii laa ko gëmee parce que lu doy waar la loo xamante ne mooy maanaam exécutif bi ak législatif bi toujours dañuy nekk li ñu naan à couteau tiré maanaam bu kee toogee fee ni waxuma wax naa dëgg kee toog fee ni waxuma dëgg maanaam nit boo ko jiitalee bëgg mu liggéey normalement jumtukaay ya muy liggéeyee assemblée nationale daf cee bokk parce que assemblée nationale moom mooy dajaloo wote li nga xamante ne mooy jumtukaayu exécutif ba pare ni leen exécuter leen maa ngi leen di contrôler bu fekkee assemblée nationale dafay exécutif bi dafa yónni assemblée nationale ni leen defal leen ma nangam assemblée nationale boobu xool ni ñoom ak exécutif bi jubóowuñu ba tax na du ñu ko nangoo defit day nërmeel exécutif ay galgal lay day galgal liggéeyu exécutif dëgg rek la yàlla bëgg dëgg la yàlla bëgg nag waaw lii moom wax dëgg yàlla man dama ko daan wax parce que boobu temps j'étais très fatigué avec une majorité mécanique saa yu APR bëggee jàllale dara dañuy gëmmu dóor def lu leen neex donc man dama naan wax naan lii ñuy def nii du yoon parce que dañu war jox présidence ba pare jox ko assemblée nationale mais j'ai beaucoup regretté parce que diggante bii nii jàng naa fi ni boo amee assemblée boo amee état te amoo majorité assemblée nationale tu ne peux rien faire c'est compliqué donc président Bassirou Diomaye Diakhar Faye vraiment le fait que mu tas assemblée nationale man gis naa que ni luy réguler li nga xamante ni mooy dëkk bi léegi waaw man de wax dëgg yàlla jàpp naa ni j'ai grandi à l'assemblée nationale bokk na ci plaidoirie yi bokk na ci plaidoyer yi ñuy def bokk na ci waxtaan économie bi bokk na ci waxtaanu Sénégal des profondeurs bokk na ci valeurs yi nga xamante ne moom lañ am muy ay valeurs juridiques ay valeurs sociales assemblée nationale école la métti na nag li ñu wax ci 14e législature bi métti na de il faut l'accepter parce que ñun sénégalais ñoo ñu fal yóbbuñu fa pour ñu taxawal leen bu fekkee ñoom dañu gis ni que ni législature bi baaxul ñoom rek ñoo am droit juger ñu man mënuma bokk ci dara ba pare xëy na sax ni baaxul bien vrai que gis naa ci ay dëng-dëng nag yoo xamante ne yu warul woon a am la mais mun naa ko bañ a wax parce que damay nawloonte ak nawloo samay collègue député mais nag assemblée nationale école bu mag la di nga fa dugg nekk nit koo xam ne xamuloo dara ci àdduna nga toog fa jàngee fa loo xamante ni da ngay fay màggee da nga fay yiwee da nga fay baaxee wax dëgg yàlla école la bu mag dañu war a ñaan sax ñuy xool par zone ay nitu valeur di leen fa yóbbu ñu fay def école de 5 ans par 5 ans. dañ fay jàngee àdduna daal. dañ fay jàngee àdduna. mais xam nga bu fekkente ne conseil constitutionnel moo joxe avis. au président de la république daf koy wax ne ko ci date sangam ba date sangam ba date sangam rek ci nga mën a tànn élection yi. donc maanaam waroo weesu 3 mois. loolu nag li mu lay permettre mooy wàññi nañ li nga xamante ni mooy yu ci bari yoo xam ni mën naa doon gàllankoor ak galgal mën naa am sax ci caution bi ñu waxtaan ba caution bi ñu lever ko ak yu mel noonu parrainage bi du am ak yu mel noonu. donc 2 mois wala 3 mois yi nga xamante ni moom la président am pour gaawantu élection yi mooy pour mu fexe nu mu def ba ci diggante bi budget bi bañ a sooxee. mu gaaw am xëy na loo xamante ni moom la mën a téye ci loxoom loolu nag c'est day dépendre ci président de la république nga xamante ne moom moo tas assemblée nationale waaye gis naa ni ñàkk majorité moom man du ma ko gis lu tax du ma ko gis mooy sénégalais yi bërki démb lañ tànn le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaare ko ci kóolu teg ki nga xamante ne moom lañ defoon seen candidat muy le président Ousmane Sonko ñu tànn ko teg ko ci bopp réew mi je pense que ñi ko tànnoon xëy na ñu ngi fi ñu ngi toogaat di xool te ñun bokkoon na ci ñi nga xamante ne président Abdoulaye Wade dafa joxe woon ndigal pour ñu jàppale leen diggante bi gisuma fi dara lu changé je pense que ñoom dinañ amaat même majorité bi ñu amoon pour mën a reconduire seen. waaw man de Mohamed man dama jàpp ni dëgg la sénégalais yi yàqamti nañ tuuti wante ñeenti weer ba juróom boo ci ëmbeewu doom doo ko ngénte te gouvernement du way caaxaan te yow yaa dégg ci communication président de la république mu ne bi mu ñëwee am na yu mu jot a fekk xëy na dafa bëgg a waxoon ne am na yu baax mais am na yu jubadi mu nekk ci reddition des comptes nekk ci leneen yooyu mën naa yéexalum réew
xam nga bu ko bi Abdou Diouf di wax naan les 100 premiers jours. xale yi dañoo juddu barki démb ay 2000 lañ xamuñu lu xew. mais bi Abdou Diouf di wax 100 premiers jours xam nga lu taxaw mu di ko wax. dafa fekk mu def mandat bu gudd ba mu yegg. mu ne su ma jëgsee samay 100 premiers jours li laay def mais ku mus a gouverner mënta am 100 premiers jours. je ne suis pas d'accord là-dessus avec ñi nga xamante ni ñooy prôner 100 premiers jours au gouvernement parce que 100 premiers jours boo koy jox gouvernement day fekk mu nekk ci gouvernement. kuy doog a ñëw amagul këyit lambagul dara téyegul dara nga ne ko 100 premiers jours da ngaa war a réaliser loolu na ko sénégalais yi xool. très bien loolu na ko sénégalais yi xool dañoo war a bàyyi nit ñi ñu amum xel am xalaat xam nga boo dee dem ba nga ñëw ci man le président Abdoulaye Wade bi muy def campagne am ba 2000. mu bëgg a dellu si waat xam nga lu mu wax. may leen ma ñetti at ma yeggalee li ma doon def. ça veut dire que ni am na lu mu defoon. ñii tàmbalee guñu dara commencé guñu danay njog a jox bu ngeen ma joxee du ma def dara man bu may wut dara man ba may wut maire yi ci sama koñ. dama ni leen kii nekk fii maire ñëw naa fi ñëwati. maa ko man su ngeen ma joxee ma def lu mu deful. que adoon laajandoog ak man ca maire ba wóoluwuñ ma moom la ñu wóolu woon. waaye bañ ko defee bañ ko joxee. xaaju la fa koo ko defoon ko jiitu defa ko fa. parce que mënu ko ndax xamul budget ba nu mu toll. bu ñëwee ba yem ci budget bi rek li mu njëkk a def mooy. crise petite maanaam dama lay bëgg a waxal ni ka ko fa jiitu woon kañ nga xamante ni moom laa doon utandoo ak moom. kookaa ko man tey man dama lay wax rek te yàlla tax ndax man lii taxumaa tekki. yàlla sant naa yàlla bu baax. man tey ak suba laa ci yemale assemblée nationale bu ñu ko tasoon ba ko Macky Sall bëggee tas. du tere may sant Serigne Touba ndax man aw ma ko dul Serigne Touba te ni ma Serigne Touba def ku mu naqari ci ngëmbeen du koy dee. Allah gis nga le député non seulement li ñuy wax député booy boo nga bañ ko de na nekkoon député bu toogoon assemblée. di ceebu jën wala muy Baara Mbaye il garde son honorabilité. député moom ñi nga xamante ni ñooy député yi boo leen gisee ci mbedd mi sax ba tey honorable lañ. loolu cër la bu leen république bi may. mais tey ñu tas assemblée suba man bu ma xëyee ubbi naa sama bureau dugg fa tey bi ma xëyee dem naa sama bureau liggéey biñ may woo ci émission bi sama bureau lañ ma woowee. dem naa def li ma war a def fii ba ngay installé bureau bi nga xamante ni moo may remplacer man maa ngi jot sama salaire sama oto maa ngi ko yore maa ngi nekk ca la ma war a nekk bis boo xamante ni nag installé nañ tey assemblée bi boo bokkee ci ñi nga xamante ni auto administration nga yoroon te am na lu ci lank ñu ne la ñëwal gaare. xam nga li ma la wax mais ku moomoon sa oto yaa ko moom. te ku ne xam na ni assemblée bi amatuñu woon oto yi fi nekkoon président moo ko maye woon mais oto yi nga xamante ni seeni borom ñoo ko yor ci législature bi ñoo ko jënd ci seen xaalis boobu Massamba moomu ko ma dem ba moomu ko ba mu des auto administration maanaam les présidents de groupe ñi nga xamante ni ñooy adjoint président bi le président ak ñooñu ñoo am auto administration ak secrétaire élu ak nangam mais ñi ci des ñi seeni oto ñoo ko moomal seen bopp. waaw ma parti bi dafa organisé dafa nekk parti bu ñu doon réorganisé. parti bu nekk am na ay yëngatoom ay yëfi boppam. parti bi di ko réorganisé. di ko defaraat. am na nag ay nux yu ci am. yoo xamante ne ñi ngi ci biir. yu bari sax di xaar yu baree waaw yu bari sax yoo xamante ne ñii neexu leen ñii naqari na leen. wante je pense que ñun. bu fekkente ni ci parti démocratique sénégalais bii ma bokk la ñuy wax. war nañu vraiment mun a waxtaan pour suñu candidat ñëw teew ñun bu fi tey nekkee ñi ngi liggéey. bu fi nekkul ñi ngi liggéey ndax on a relevé le parti derrière notre candidat. ñu renouveler parti bi derrière notre candidat. te dañoo amoon jom takkutu ñun ñëpp def li ñu war a def jaay suñu carte.